5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal daleen ak jàmm. Gabriel Kane nag dem gu mu dem fële ci Touba ñu bëri ci murid yi maanaam ak taalibe yi ñoom rafetlu wuñ ko. am na ñoo xam ne ñu ngi naan Gabriel Kane wutuloon dem Touba ba Sëñ Muntaxa di ko recevoir waaw loolu na nekk loo xam ne ñu bëri am ñu koy méttal lu am ñoo xam ne ñi ngi wax ne Gabriel Kane kat bu fekkee dafa nekk koo xam ne maanaam par exemple dafa dem ba bëgg a dellu ginnaaw ci mu nekkoon nañ ko encouragé bu ko kenn di wax leen loo xam ne dafay delloo ginnaaw moo delloo ci mu nekkoon. loolu nag ñu bëri ñuy gis ñuy wax naan Gabriel Kane moom di mu Touba fële ca Touba jox si mu taxaw 67 millions ci ay matuwaay yi ñuy jëfandikoo loolu nag maanaam ñu bëri ñi ngi wax ne daal loolu ak ngistal la mu nekk loo xam ne daal dafa xaw a day waar nag day waar trop mais nit moom su fekkee nekk ci yoonu bon nañ ko encouragé bu fekkee da ca bëgg génn dañ encouragé ko bu baax a baax ba mu dellu ginnaaw moom dem na fële ci Touba rek siyaare si mu taxaw jox ko ay matuwaay yoo xam ne yu ñu mën a jëfandikoo la nañ ko encouragé daal mu nekk ci yoon bu baax mais moo gën ñu koy wax lu nekk ndax loolu moom maanaam nekkul loo xam ne moo gën ndax nit ki moom mën ngaa baax mën ngaa bon mën ngaa baax kon mbokk yi ñu leen jox daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.